ginnaaw FM Mouride dañuy jàll ci revue des xutba di lenn ci xutba yi imaam yi def ci àjjuma ji ñu génn dañ ciy ànd ak Serigne Djily Ba Madialis. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah noo ngi leen di dalal jàmm ci seen rubrique revue des xutba niñ leen ko baaxoo defal àjjuma ji ñu nekk niñ ko baaxoo defee ñu tàmbalee ko ci jumaa ju mag jee nga xam ne mooy jumaa Cheikhul Khadim foofee ca Touba. foofu imaam Serigne Sam Bousso def na fa bayaan bu am solo jëmale ko ci jëf yi nga xam ne mooy jëf yu baax yi ñu dundalee weeru koor moo xam naafila la saraxe joxe ñam waaye rawatina nag jàng alxuraan mu indi ci pàcc bu yaatu ci leeral alxuraan ak niñ ko war a dundalee ci weeru koor ak Cheikhul Khadim ni nga xam ne noonu la ko fonke woon te daan ci bàyyiloo xel nit ñi muy njàngum alxuraan. nim fonke woon jàng ko nim fonke woon jàngalu ko fonke woon bindlu ko nim fonke woon jàngale ko ak santaane ñu di ko jàngale loolu ñi ñuy nettali ay jaar-jaaram ñëpp fesal nañ ko. ni sëriñ bi fonke woon alquran noonu la fonke woon niti alquran ñu ci daan yëngu ak taxaw na mu leen daan taxawoo ak na mu daan bége ci képp koo xam ne indil na ko alquran wala képp koo xam ne wax nañ ne ko wattu na téereb suñu borom bi. ndax sëriñ bi moom dafa wax ne sa alquran moom mooy ndàmbam mooy li nga xam ne mooy buñ dee am lu woor lu muy denc cher ci moom lu muy denc loo xam ne ndaxañ téefam la nee na mooy alquran ci it am na fu muy waxee ne qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati uniltu biha kawni ladallahi sa sidqi. ba tey mbokk yi dañuy desee néeg yéen foofu ca Touba ca Aliya foofu it Cheikh Ahmadou Rifaa yi def na fa xutba bu am solo jëmale ko moom it ci weer wi ak ni nga xam ne noonu lañ ko war a dundee rawatina nag ci jamono jii nga xam ne climat bi dafa soppeeku muy climat bu tàng lool waaye loolu lépp teewul rek jëfe ndigalul suñu borom moom jar na lu nekk. aljanna am na buntu bu fa nekk boo xam ne Rayyaan la tudd buntu boobee nee na bu yamal xiyaamee dañ koy ku ñëw bëgg fa dugg ndax na muy mel la ko wër na mel su bëggee dugg mu ne ko ndax daa nga woor mu ne waaw baat ak tontu la loolu mooy password bi password ku ne xam na ko ci ñi jëfandikoo internet mooy mot de passe. sëñ bu mag bi am na xasida gum tënkee fi ramadana ama alsasin bi muy soog a dem jareem xasida googu ñu ngi koy waye ko wayaat mu ne yax lool waaye ak neexoon ñu wax nit ñi li muy wax lu lool. ma ngi ko tàmbalee faaza alladina xaafadu ala siyaam shahrin bihi ugliqa baabu lil iyaam ñi doon woor ñoom am nañ ak texeg ëllëg. faaza alladina xaafadu faaza texe na ba noppi ñu ne ko ñoom alladina xaafadu ala siyaam. ba tey bu ñu jugee foofee ca Aliya dañuy des ak yéen ba tey foofee ca Touba dem ca Ndaam Daarul Alimul Xabir foofu it imaam Serigne Mbacke Abdourahmane def na fa xutba bu am solo fàttali aaya bi nga xam ne moom la sunu borom di wax ak waaye gëm yi di leen ci fàttali farataal gi nga xam ne moom la farataal koor ci ñoom. aaya la joo xam ne gàtt na lool waaye lamboo na ñetti mbir yoo xam ne ku ne ci noonu war na ko jox yitte war na caa seet boppam fu ñu toll. mbir mu njëkk mi mooy woo gi ñu yàlla wooyee ci melokaan woo xam ne moo gën ci melokaan yi muy yéen way gëm ñi waxut yéen nit ñi yéen way gëm ñi la wax kon ñun ahlul iman lañ war a doon waaye ndax doon nañ war nañoo xool suñu bopp ndax ñii ñu yàlla tudde bëgg ñu doon loolu ndax dëgg loolu lañ ndax gëm nañ yàlla dëgg-dëgg loolu ku ne ci ñun mbokk yi war na koy xool ci boppam di ko nafar di ko lumtu sa gëm yàlla fu mu toll ndax gëm yàlla mooy lay taayu mucc kenn du mucc ci gëmul yàlla na ñoo xam ne bu dara tawut danañ gëm yàlla waaye su ñàkk amut ñëwee rek ñu fas yéene am te bu ñu am nag buñ see yàlla nu ñu amee baax am ñoo xam ne bu ñu wéradee fas yéene wér te nu ñu wéree baax nag buñ ci bàyyi xel yàlla loola mbokk yi du gëm yàlla. ñu daal di ñëw fii ci Ndakaaru ci jumaa ju mag ji di Masaalikul Jinaan. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo xamal ne koor day nekkul ci ñàkk lekk ak ñàkk naan képp waaye nag mi ngi nekk ci lépp luy waxi caaxaan ak jëfi caaxaan ak xuloo ak wax joo xam ne mën naa andi dara ci sa diggante ki nga doomu aadama ji nga jàkkaar loolu loola lépp noona loolu mooy tax ñu wax ne woor nga fas yéene nga ba doo wax caaxaan doo defi caaxaan doo xuloo kenn doo ñàkk a jox kenn waruma ku ne nga jox ko waruma ji war ci moom nee na loola mooy tax ñu wax ne kon képp koo xam ne itam ñëw na ngir bëgg a xuloo ak yow wala mu ñàkk xam sa daraja wala mu ñàkk la koo jox du la naqari dalay neex ngir xam ne man damaa nekk ci loo xam ne suñu borom ba sant ma war a sàmmonte gi yëpp kon nag loola mooy tax ñu mën la wax ne kon wóor nga. fii ci Géejawaay fi nga xam ne fi la ñuy jeexalee sunu revue des xutba imaam Serigne Cheikh Fatma def waxtaan wa am solo moom it jëmale ko ci jumtukaayu xarale yu bees yi nga xam ne loraange ju ne
mën na ciy juddoo donte am nay njariñ. dafa mel ni seytaane moom saa su nekk day jéem a adapté ay stratégie ak i moyen ak i pexeem di ko méngale ak jamono. te xam nañ ne ubbi na buntu yoo xam ne jaarale ko ci jumtukaay yu xarale yi muy réseaux sociaux yi muy Facebook muy WhatsApp Twitter Instagram ak yu mel noonu muy jumtukaay yu xarala yoo xam ne naam mënees na ci jariñu ndax jumtukaay yu mel noonu duñ wax ne dagan na duñ wax ne xaraam na waaye nañ koy jëfandikoo ci la mën a dagan wala mu xaraam. kon bokk jullit yi jumtukaay yooyu de ku ne xam na ne bare na ñu koy jëfandikoo di ci wax lu dul dëgg di ci sos di ci def ay montage vidéo ak i audio loo xam ne du doon dëgg te di ko tasaare ay junni nit di ci jot. kon nañu am ku ràññee ci àdduna lu mu ñu indil lu mu xarañ lu mu ñu yéem lu mu nuru lu sophistiqué tege ci technologie tege ci jumtukaay yu xarala nañ xool ñun lañu ca mën a jariñ lañu suñu diine sant ñu def ko te moytu ci lépp loo xam ne mën nañu jural lañu suñu diine tere. jërë ngeen jëf mbokk yi kon lii mooy li leen indiloon ci seen rubrique revue des xutba fii ci seen chaîne M28 di leen jox daje beneen àjjuma incha allah.